yàlla yàlla musal si cati làmmeñ musi bale de ku gaare moo la gaare làmmeñ bi ku taxaw moo la ferene. Hello team, ci loo leen nekk namoon naa leen j'espère que vous allez bien et que koor gi mi ngi neex bon tey dañuy waxtaane benn sujet boo xamante ne mooy liggéey sa xaalis ba pare di ko dundalee ko genre di ko toppatoowee góor parce que léegi macha allah ñu bari dañu ñu ngi entreprendre jigéen ñi donc ñu ci bari soxlaatuñu seen xaalisu jëkkër yi mais daf ci am benn partie bu ñoo xamante ne ñenn ñoo xamante ne ñoom dañuy jël xaas bi di ci jàpp di ci du mën a jàppale parce que dëgg la bu la nekkee en couple war ngeen mën a jàppalante et tout bu fekkente ne bëgg nga nangu nga ko te mën nga ko war ngeen mën a jàppalante cela ne veut pas dire ngeen cotiser charge kër gi de non non mais saa yoo mënee loo mën nga jàppalante daal yéen a ma gën a xam ngeen li may wax mais du nekkul ba tey lu obligatoire mais dama ci gis koo xamante ne dañu to ba nit ki ne dafa teral jëkkëram dama reetaan ba sama biir bi di metti mënuma ko muñ ma ne teral jëkkër le monde pas koy ni ko waa ji waxee woon ana jigéen ak teral jëkkër ba àddina du baax góor mooy teral jigéen yàlla dañoo binde ñun ñaar te bokkuñu dafa bind góor pour mu yow naka ngay nekkee sax ma ne la jullit xam lépp lu ñu nettali si suñ yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp mu jàngale ko nga xam fi amam tolloon ak fi am soxlaam tolloon teewul mu jàngal ñu lépp ni muy demee yaa ngi dégg donc yow nga xam loolu noonu yëpp jël sa xaalis am na ñoo xam ne tamit dañ leen ko imposer peut-être mais waruñu la ko imposer jigéen amul pour cotiser si charge kër jigéen amul pour jël alalam di ko toppatoo jëkkër ñi cotiser sax si charge kër sa ñoo tane ba tey ñiy jël seen xaalis di ko toppatoo bi benn gigolo loolu jigéen amul di pour defal ko kenn seen xaalis soo leen ko amee gérer leen ko seen bopp bu fekkee da nga yaakaar ne góor bay jël sa xaalis di ko financer ci moom day tax mu toog ñi dañu war a tax bann kenn mënu leen téye te même bu fekkee loolu da ngay toog loolu du yoon góor kenn du ko saxal góor dañ koy toppatoo danga koy jox gëddam jox ko respect yaa ngi dégg teg ko place am toppatoo ko mais doo jël sa alal di ko jox góor moo war a jël alalam jox la ko dans les normes bu dee góor bu normal la boo ko joxee daa war a gêné wu moom bu lay jox da ci ànd ak plaisir ba tey waxuñu waxu matérialiste ñu ngi ci cadre jigéen ñi nga xamante ne dañuy jël liggéey ba pare jël sa alal di ko tëdd bu sañ sa jotee nga jëndal góor bu parfum jotee nga jëndal góor bu lekk bu neex jotee nga jël sa poche jox ko gis nga muy jàpp forme nga sañsel ko yëre set nga jënd yëre yu pees di ko jox parfum yu neex muy dem beneen jigéen la koy yóbbu te tôt ou tard bu paree da lay jëndee sa morom te di nga toogaat di jooy naan lii laa ko defal lee laa ko defal lii laa ko defal lee laa ko defal say rongoñ kese ngay dese pour jooy après lan moo leen dal dëgg la mbëggeel moom day faa da lay gërëm loo mais nag koppar gi war cee bokk de déedéet non dañuy waxtaan rek dëgg neexul liggéey ba pare jox ko góor laa ilaha illallah jaayal na maa dugg ci géej gi rek naan ko xaw ma naan petit xaw ma nu koy waxee noonu rek naan comprimé rek jaare fa nelaw la jàppale nag mënul ñàkk bu fekkee ne gis nga ne moom soxla na dara loo xam ne yow yor nga ko war nga ko mën a lebal danga koy lebal da ngeen di laabirante rek parce que couple moom noonu la boo mënee jàpp si combat bi da ngay jàpp ku ci nekk jàppale sa morom ngeen échelonné ndoo dem yéeg amul loolu du problème loolu moom ku la ci war moo xam yaa ngi dégg mais quand t'as juste xaalis liggéey ko pare di la ko versé la ko jaati ma boo déggee ma ne versé la ko maa di la ko toppatoowee di la ko nege fii di nga ko rëccu parce que ñii moom mooy li ma leen wax rek ku rëcc dàq sérieux bu subaa dina dem seeti ci Mari Njaay wala Kot Njaay donc mooy loolu te le pire est que ñi dàq jël seen alal di ko toppatoo di ko jël di ko sotti ci góor bi da leen di war loolu yàlla moo ko def te da leen di war te tôt ou tard da lay war di nga toog di jooy di màcc sa loxo di wiccax góor kenn du jël sa xaas di ko jox boo bëggee joxe xaas da nga bëgg wari sa frère wari sa yaay wari sa papa ñàkkoo ko toppatoo ci sa famille mais du góor ngay jox sa xaalis man je suis pas contre nga jàppale déedéet loolu man je ne suis pas contre war ngeen mën a jàppalante comme je l'ai dit tantôt
mais quand ta jigéen di liggéey même boo ko ëppalee même bu ma yoree 1 milliard man ma nekk milliardaire yow nga nekk 100 francs de 1000 francs de sa 1000 francs yi lañuy dundee góor yi tam nekk leen maan réel góor buñ lay financer sax yow war ngaa mën a bañ ñu toll ni sa soxna jël xaalisam dina ko jox waaye genre yu mel noonu moom mooy tur bi ma leen wax sànq rek bi commencé par ci loolu la ñuy nekk ñàkk jom weesuwul loolu da nga ko war a bañ yow ku jigéen ki laay waxal waxuma ko góor ki ku jigéen ki yow nga nite dëgg la comme li ma la wax rek l'amour moom boo ko defee sa bëti day senget doo gis sa lay muur waaye ñu gën a kiyaat suñu xel rek bu fekkee am na ku koy def mu jàll nga xalaat ni que li des ci sa kanam nga bañ ko defati bu fekkee ku ko defagul la wala koo xam te ne mature ko bul ko xalaat a def loolu moom conseil wuñ ko benn jigéen tôt ou tard góor bi dalay war tôt ou tard góor bi dalay war jigéen da ngay toog ñu teral la si la sa jëkkër yor nag bu yoree 100 francs ci 100 francs yooyu la lay teralee bu yoree 1000 francs ci 1000 francs yooyu la lay teralee c'est pas teraanga du ay milliards teraanga du ay millions ca la mu yor loolu la lay jàppale loolu ngeen di demee mu teralee la ci loolu nga doyloo ci loolu kantaan ak yow jigéen nga dem liggéey sa ay xaas ba pare di ko teralee góor ñàkk fayda weesuwul loolu manquant kunkan la du leneen gisuma ci leneen dama ko gis récemment ci internet bi kuñ naan dafa teral jëkkër ma dama ree bu bërëngu ba ma déggee loolu teral jëkkër ba àdduna baax góor mooy teral jabar na ku ne reste sa place toog leen seen place nekk leen ay jigéen ku ci nekk danga war a toog ñu jox la cër bi nga moom arrêtez de financer les hommes arrêtez de financer vos hommes. Un homme, on ne le finance pas, on s'en occupe. Si il te traite, bien sûr, comme une reine, traite-le comme un roi. Tu t'en occupes. Tu veux à ce qu'il mange bien, tout ça. Vous savez, en gros, on s'en occupe. Tu lui donnes son autorité. Vous voyez? Laisse-le, comme eux, ils veulent être le chef, tout ça là, tu lui laisses tout ça. Mais, tu ne lui donnes pas ton argent. Ah non, c'est à l'homme de gérer son foyer. Il a qu'à gérer, mais c'est pas à toi de gérer ton nom. T'as rien à lui donner. Si t'es milliardaire, garde tes milliards pour toi, tes enfants, ta mère, ton père, ta famille, je sais pas. Si lui, il est 100 francs d'aide, 1000 francs d'aide là, ces 1000 francs là, vivez avec. Si c'est toi qui t'occupes de l'homme là, tout d'accord, il aura ventre plein, il va chercher une autre femme. Ça, c'est moi qui te le dis. On peut être désespéré de financer un homme. Maman. Depuis quand... Ah oui, bébé. Moi, c'est comme ça que je peux l'appeler. Ça, si c'est pas désespéré, c'est quoi? Une femme qui finance un homme. Ça fait tellement rire. En tout cas, pour la petite histoire, il y a une dame qui faisait tout pour son homme. Son homme est 0 francs d'air, comme on peut le dire. Elle est peut-être millionnaire. Et c'est elle qui gérait. Elle faisait tout pour son homme. Et un jour, l'homme l'a quittée pour une autre femme. Elle-même, elle est plus belle que l'autre. Mais bon, l'amour et la beauté là n'ont rien à voir. Et ce que je dis, il y a une chose que je vais expliquer, j'y arrive pas en fait. En fait, la nature de l'homme et la nature de la femme ne sont pas pareilles. On est différents. La femme, elle est faite pour qu'on s'en occupe, pour être financé, tout ça là. Tu sais, quand un homme finance pour une femme, il est heureux, il est content. Les hommes normaux, je parle il est heureux de le faire en fait. Mais quand un homme normal, on le finance, c'est bizarre pour lui. Parce que c'est pas... Il faut pas changer les rôles. À chacun son rôle. Ok? Restez à vos places, les femmes. C'est pas parce que moi je t'aime, que moi j'ai de l'argent. Toi, t'as pas d'argent, moi je te finance. Je te finance pas. Je te finance pourquoi? Continuez seulement. Il y aura toujours des pleurs sur Internet. Vous allez tout le temps pleurer. Parce qu'il vous quittera. C'est pas l'argent qui retient l'homme. Non. Ils sont brillants. On ne peut pas les retenir. Ni l'argent, ni la beauté, ni quoi que ce soit. Si tu veux partir là, t'as qu'à laisser partir. Mais tu vas pas... J'ai accent ivoirien. Tu vas pas retenir ton homme parce que tu as l'argent. Tu le gâtes. Tu gâtes un homme. C'est à l'homme de te gâter. Le monde part en couille. Enough! Enough! Arrêtez-moi ça.